mais kii dafa nekkoon bitim réew nekk mag di jàppale ay rakam ak ay doomu baayam def depuis 76 la commencé tukki. ñu dem ba mu amus tuut papaam génn àdduna ñuy jaay kër gi moom mu jënd kër gi jukki leen ñoom ñëpp ñu dem ba jëmmi jamono mu ñëw fi dafa xëy sub rek gendarmerie ni taral këram ñu ne ko coppet yóbbu Rebeuss. dañ koy tuumal. déglu. man dama jóge fii ci 1976 France nekk fa ñeenti at bi yàlla defee ma dem delluwaat foofu ci gannaaw bi ñu ma wëlbatee ma delluwaat def fa ñeenti weer yàlla ma ubbil ma bunt ma dem Allemagne loolu yëpp maa ngi ci sama kër baay di soutien famille parce que ñii nga xam ne tey ñoom laa joteel boobu ñu ngi jàng te boobu maag sama baay ñoo fi dëkkoon liggéey am ñi di ko indi ci kër gi di leen ko dundale soo gëstoo lii ci biir cité Icotaf un googu danañ la ci wax lu ma la dul wax fii ma takk fa jabaru tubaab parce que bi may dem Allemagne benn période daal laa fa yóbbu ak benn bus ba ñu samp fa société de nettoiement kudut sama baay ci ñi ma bokkal ndey ñëw nañ ci man te majeure partie bi ci sama doole ba ci sama ndey man sama baay rek moo ñëw di jënd frigo di ko indi Sénégal ci jamono boobu mën naa wax ne ci ñi gën a mag ci ñuy jaay frigo fii ci Dakar ci la bokk ñu jox ko sama rakk ji moom moo ma yoroloon sama lu ne nag su ma génti sax moom laa koy wax kooku dem naa ak moom ba ne ko su fekkee maa ngi bitim réew Allemagne laa nekk de mais su ma dee bala ñu ma kenn laal na nga ñëw sama baay génn àdduna ñu ne dañuy jaay kër gi 2 semaines après fekk fi góor bu baax ñu natt kër gi xayma ko ci 9 millions man ne leen génnee leen ma 1 million may ko seen mag ma fay leen 8 millions yi te ñëpp toog ci kër gi bu kenn génn ba ñu demee ñoom ba minuit gisewaat ne loola doyut ca kër ga ñu ne dañ koy jaayee 11 millions ndeysaan suñu góor gu baax googu dafa leen a delloo kayit ga ca suba ne leen yéen doo leen nit ñu baax parce que da ngeen wax ak seen mag ba ngeen tëral ñëpp d'accord ñu tas wax ja ngeen xaar ba tey ngeen di ñëwaat di ma wax ne ma da ngeen koy yokk seet leen seeni keneen ku leen mirasal waa koñ bi jàpp ci ba mu nanguwaat miras mi daf ne ma bul jënd jox ma 3 millions ma jëndal sa yaay kër man lu ma lor mooy loolu noonu ngir mënoon nañ ko ci jamono boobu ngir kër gi sësat ñun rek 3 millions lañ ko jaay ci cité Icotaf am boobu sama yaay moo ne dee rek du génn ci kër gi moom fii la nekkoon ak ndeyam ak jaba ak jëkkëram ba génn àdduna ndoy baan loolu mooy li nga xam ne mooy sama jafe-jafe yëpp mën naa xam ne foofu la ñëwee nit ki amul lu dul ndeyam sama rakki papa moo ma woo téléphone ne ma xale yi nee nañu 2 mois lañ la may soo ko mënulee nga wax parce que dañoo soxla seen xaalis ma dem banque wakkir lu ci yàlla rek dem banque ngir ndoy baan ñii 2 mois lañ mayoon de ci wax jooja mais 15 jours xaalis baa ngi fii ñu fay képp koo xam ne sama doomu baay la sama doomu ndey yi ba ci kenn ñëpp bindal ma kayit ne may na la ci jamono boobu te wallahi alazim su fekkee ne loolu amut su ma tegee téléphone bi yàlla nañ ma tàgge léegi ma ñëw fi benn vacances gàmm laa fi ñëw dama xëy rek ñu invité ma añ ma dellu soir ñëw gendarme fekk ma fii bay laa jàllo ma ne way mu ne ma kaay wuyu
dañu ne ma yow da ngaa falsifier sa kër baay gi faux usage de faux escroquerie loolu lañ la indi fii ma ne ko kooku kumu ñu ne ma sarak balaa 15 minutes ñu yóbbu ma rëbës mu ngi mel ni dañ maa rey suul ma miraas ma gannaaw bañ ma tëjee ba gis ne loolu mënuta dem ñu ba ma dañu nangu sama passeport téye ma fii 2 ans. mën naa wax ne ci ñi gën a mag ci ñuy jaay frigo fii ci Dakar ci la bokk ñu jox ko sama rakk ji bi ñuy wax Cheikh Tidiane Diallo moom moo ma yoroloon sama lu ne nag su ma génti sax moom laa koy wax kooku dem naa ak moom ba ne ko su fekkee maa ngi bitim réew Allemagne laa nekk de mais su ma dee bala ñu ma kenn laal doogoon nañu ko booba jënd naa kër gi dañoo jaay ñoom man ma jënd ñii 90% yi ma fay leen ñooy doomu bàyyi 10% yi samay mbokk lañu ñoom ku ci nekk dafa bind kayit jox ma ne ma may naa la kër gi dañ ko indi teg ko pour def ko coow pour affaire alal jëli mais du kër gi mais affaire mënuñu ma daane ci fële fii lañu ma mën a daane ndax xëcc nañ ci sama benn doomu baay nga xam ne 20 junni yi ma njëkk a investir ci Sénégal moom laa ko jox mu defar poulailler boobu poulailler ngi door a xew ñu def ko benn ruq bu ndaw ci sama kër baay jox ko xale bi ñoom ñu lekk ko ma xam ne kii mëtagut ci liggéey ñu tëj loola kooku dañ ko dugal pour mu charger dossier bi ci ne man fayuma ko te ki nga xam ne moo ko def loolu moom la def bàyyi magam la mais moom la def bàyyi moom la yaakaar ne lépp lu teg woon ci moom ci teraanga moom moo ko jox te fekk nag kooka daal yi ma sol sax moo man maa ko moom pour bañ a wax lu rafetut Mbuur la nekk frigo moo ko fa yóbbu te frigo yi maa ko indi fii Sénégal te Mbuur la dëkk ba ñu xam ko fa te ci sama ñàkk ju mu xamut nu mu demee moo ko yóbbu Mbuur jëlee ko Pikine yóbbu ko Mbuur ba mu dëkk fa ba ñëpp xam ko fa man a leeral yal na yàlla leeral man soxlawu ma ci leneen de mais dañu maa tuumaal tëj ma yàq sama tuumaal lañ ma defal maa ngi ñaan ci yàlla ak yonentam yan yàlla dimbali ba tuuma boobu ñëpp xam ne du loolu ki jënd moom fay leen 11 millions ñu fay sur la base de 11 millions laa jëndee kër gi ba ma dem di ko changé ji néegu ndey bu nekk sa dooma nga fa taxaw ñu defal ñu kayit yaa ngeeg man ñu ne yooyu ay kayit la yu ñu faux usage de faux parce que ba ñu paree ca loola dañ ne ca ni ko waxati jugement boobu amut te am na ñett wala ñeent ñoo xam ne man ak ñoom ñoo taxaw ci kanamu juge bi ñu déclarel ma ne man maa moom kër gi juge bi accordé ma loolu ñu ngi dund ay doomu baay la ñu ngi fi ku ci nekk soo soxla numéro téléphone mën naa leen jox am naa fii ay kayit yoo xam ne sax ay décharge yoo xam ne dañ ma ko defal ci sama yoon bii rek ci wane na ñoom fay nañ leen seen xaalis lu ñu miraas ba fay ko ñoom mayum man mayuma leen kon kay paar rek lañu mën a am mais duñ ma ci tëj yàqal sama njaboot te kooku ëpp ma doole rek la du dara ñàkk fee am mbokk parce que ñoom ñoo sama mbokk ñoo fi ne ñoom laa xam ñoo fi xam man xaw ma fi dara 76 ba tey jii sama génne Pikine kenn xamatu ko cité Icotaf 1 boobu jàkk yi nekk ci tali bi foo ne ana kër Amadou Lamine Diallo ñu ne mu ngi nii xaj na nag tey ñu tuddee ko kër Cheikh Diallo ndax moo fa dëkk gannaaw bi sama baay génne àdduna ba day fay luwaay fay dara te kër gi benn 15 dugg ci xam naa ne dëgg jafe na Sénégal. ma ànd ak moom ne ko léegi jooya amul ay hôpital amul ay sëriñ amul leneen nañ dem lii hôpital moom laaj ko quoi commencé di xool loxo bi pour seet ndax est-ce que mën nañ ko faj wala mais bi ñu kii lu mu dindi rek mu nekk genre duñ ci yàpp ni lu mu dindi rek noonu mu ne ma xam ma ne ko waaw mu ne ma kii garaaw loxo bii mu ne ma ne ko dañ koy dagg ma ne ko dagg mu ne ma ne ko jamais mu ne ma maxa kii buñ ko daggul xoolal sa sër bi day dee fi ñu waxee noonu mu commencé gémmiñ gi di génne ay furit voilà su may tourné nii rek dagg nañ affaire bi te buñ ko daggee ñu jël loxo bi jox ma jox ko frère Dour bi mi ngi taxaw nii ma jox ko loxo bon ma nekk ci loolu man ak ñoom kër ci ba ay 3 heures ma ne non xaaral léegi ma dem Kërita pour xam ji affaire loxo bi nan la defee bi ma ñëwee
ma fekk nit ñi commencé di bale ay buntu kër yeeg affaire yooyu man la mais lan ngeen di bale nii ñu ne ma ñun kat vie ak Doudou dañoo ñëw rek ne saye ma ne ko saye la jooja luy saye jooja mi ngi dund loxo bi lañ dagg rek et puis ana Doudou sax foofu noonu mu ne ma Doudou dellu na ma ne fan la dellu ma woo man Doudou mooy jëkkër ji jëkkër ji ma ne mais ana jëkkër ji ñu ne ma jëkkër ji dem na benn frère am li mu ci def ëpp na mat na 1 million wala mu ëpp ko ci ay ordonnance frère u jëkkër ji la frère u jëkkër bi la ma woo